Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bi leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi xam yoo xamante ne nii dañ leen mën a jël et ñu leen di fàttali aussi objectif bu chaîne bi ñëwul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça veut pas dire que ne dañoo xam lu nga xamul wala dañu def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañu bëgg partager rek lañu jot a xam ak yéen. donc yow votre chaîne encore une fois la clé du monde numérique mooy leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. Cheikh Omar Top, apprenant en transport logistique et mobilité urbaine à l'ICEP de Thiès. tey dama fi ñëw pour wan leen nan la ñuy def Ledo ci Word. premièrement da ngay ñëw boo duggee ubbee sa Word pare da ngay ñëw ci document vierge boo ñëwee nga ñëw insertion après nga ñëw ci suuf tableau nga cliquer suuf boo cliquer da nga gis fu def insérer un tableau boo ñëwee fii da nga gis ñu indi la ay données première bi nombre de colonnes da ngay def 15 da ngay bañ kii bi nekk ay carré ay rectangle boo ko defee ñaari boo defee après nga ñëw def nombre de ligne nga def 15 moom it pour éviter bu colonne yi ñëwee muy nekk ay colonne rectangle te li doon ay carré la war a am warut am ay rectangle après boo ñëwee ci largeur bii nii nga def 0,5 après nga clique ok mu ñëw bu ñëwee nag il faut nga fusionner pour nga mën a xam partie yi fii nag boo ñëwee da ngay bës shift boo bësee shift après nga ñëw fii ci flèche nga jël flèche droite bi da ngay compter nombre de carré bu ko defee soo bësee shift boo ñëwee ba ci premier carré bi nii nga ñëw da ngay ñëw ci flèche nga jël flèche bu jëm droite bi après nga compter 6 1 2 3 4 5 6 voilà après on descend 2 3 4 5 6 après on clique droit pour ñu def ko fusionner ko mu nekk benn carré après nga def la même chose pour yeneen yi nga ñëwaat nga defaat nii nga compter waat 6 ngay compter rek on descend on fusionne voilà yombul nag dañuy essayer rek clique droit encore pour fusionner toujours da ngay fusionner rek la même chose au milieu bi moom 3 ngay compter 1 2 3 nga descend encore 3 voilà maintenant dañuy ñëw ci partie couleur lañuy ñëw pour ñu mën a xàmmee kër yi quoi bii da ngay ñëw boo defee shift bi nga wàcc benn indi couleur normalement bii ma war a nekk couleur vert waaw mën nga bu la neexee utiliser sax beneen vert ndax vert yi bari na ay façon boo ñëwee fii vert yi bari na ay façon yaa xool benn vert nga jël bi vert bi baax na mën naa jël bii dafay après ma def nii ma ñëw nii pour mën a continuer vert yi ba shift bës flèche droite ma appliquer couleur vert bi ñëw bu la neex sax fii nga def ko vert voilà mën nga def bii rouge wala bële rek
bii nga def clic gauche nga indi couleur, clic droite encore toujours clic droite ngay def pour indi couleur bi da ngay ñëw ci lii muy soo ko def peinture nii nga jël flèche bi boo jëlee flèche bi nga ñëw xool bleu wala nga xool rouge. Voilà, rouge est là. Après on descend pour compléter. Toujours shift et flèche. Voilà, ndir na lu yomb nag. Voilà, pour le couleur jaune comme la même chose comme nañ defee woon yére rek moom ngay defaraate couleur yi moom daanaka jafewul. Voilà, couleur jaune. Ci la bokk. pour nga boole ko ci comme ni mu déborder woon pour nga boole ko ci boo ñëwee fii soo bësee shift soo ñëwee ci case bi nii boo bësee shift rek soo bësee en bas da ngay sélectionné suuf après nga def clic droite nga fusionné ko boo ko fusionné yëpp dañuy bokk léegi bu ko defee nga mën a mottali bi rouge nga bës shift bës droite flèche droite après nga jëli sa couleur rouge. Voilà, shift bleu place ko. Voilà, maintenant voyez mu ngi jël forme de rouge couleur bi bokkul. Donc voilà. Maintenant mu des triangle yi triangle donc mu des pour triangle da ngay ñëw fii insertion ngay ñëw sa forme boo ñëwee insertion nga ñëw nga xool partie forme boo ñëwee ci partie forme da nga gis ay triangle wala ay carré mais fii triangle ngay soxla nga jël benn triangle nga def nii wàccee ba mu toll ak bële bi ba mu leer nañ toll ak bële bi bu la neexee
C'est comme ça, on ajoute un autre triangle en allant dans les sections après forme. Cette fois-ci dañuy changer couleur bi, dañuy changer couleur jël rouge. Pour changer couleur bi dangay clic droite, boo cliqué droite nga xool fii ñu def remplissage nga xool couleur bi nga soxla bi l'espace rouge la nga def nii. Après fii nga jéem a régler ba point yi nekk ci digg bi. Après nga demaat insertion pour wutaat beneen triangle. Voilà tey vert lañ soxla def clic droite encore nga remplissage jël couleur vert. Nga defaat la même chose nga defaat insertion nga ñëwaat forme jël triangle. Clic droite pour nga andi couleur jaune bi moo des nga ñëwaat toujours nga ñëw ci remplissage moom mooy indi couleur yi mooy fi ñu def soo peinture bi nga laal couleur jaune. waaw non couleur bi doot voilà notre vidéo est prêt. C'est comme ça, merci. waaw merci pour yéen ñu may suivre. waaw tey fii lañuy yem ak yéen benn yoon dañ leen indil yeneen avant tout yéen ñi abonné gu na ngeen abonné ngeen xaar yeneen vidéo am na yeneen surprise yu leen préparé. Ok merci.